وفتنة والوباء والحرق مع خرق والبرق مع شرق والكتي الله حر وبرد ونهب كربة نقم دلالة علم والغم الله وهامة وخطايا دالة زلل والمسر والقصد ثم الحسبي الله وقلة محجوم هلة ولد ثم الجزامين والنقصان الله ومن خبيئة الدنيا ثم آخرة ومن فجورها يالله يالله يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى. rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñu fi fekk yëpp di leen siyaare bu baax a baax di ànd ak waa Missirah TV ci bis bi nga xam ne tey moo dajale ñëpp dajale jullit yi mbokki taalibe yi ak dëkkandoo yi di bisub Mame Mor Diarra Borom Sam bi nga xam ne ci ndigalul sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké waaye ci ndigalul sëriñ Cheikh Mbacké Ismaïla xalifa Mame Mor Diarra Borom Sam ni ko Missirah TV baaxoo defee na nga xam ne bépp buntu kër Borom Sam boo xam ne mën na fa àggale ay jataayam ci ñoom rek dana fa dem saafonte ak ñoom tey noonu la ñuy àndee di dox ba agsi si jëmm ji nga xam ne tey moom mooy kenn tamit ci biir kër sëñ Mor Diarra di pàkk bii di pàkkub sëriñ Mame Balla tey ñi fekk fi tey kii nga xam ne tey moo ko fi wuutu muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom sëriñ Bassirou moom sëñ Mame Balla ànd ko ak mboolem njaboot gi ànd ko ak mboolem magi taalibe yi ànd ko ak mboolem rek wóllëre yi ak am di jàmm yëpp ñu fekk ci ko ci bis bi nga xam ne tey mooy bis bi nga xam ne tey mooy bisu Mame Mor Diarra Borom Sam te Mame Mor Diarra Borom Sam day ñëpp xam nañ wàccuwaayam ci lislaam waaye ñëpp xam nañ digganteem ak Seexul Xaddim kon tey bu ñu ñëwee ba agsi fii tey di siyaare sëriñ Abdoul Ahad mii nga xam ne tey maanaam kenn la ci njabootu kër Borom Sam di ko dundale fii ci kër sëñ Mame Balla ànd ko taalibe yëpp ñi fas yéene rek yëkkati suñu kàddu jox ko mu jox jëwriñ ji di Maam Thierno Gningue mu gën ñoo fàttali tuuti rek ci kii ñuy fàttali muy sëriñ Mor Diarra ndax waxtaane ko dëgg-dëgg sax xaju ci ay jataay yu gudd rawatina yu gàtt waaye nag mu tënk ci loo xam ne rek dañ mën a gën a xam ne Borom Sam moom buntu la boo xam ne ku ci jàpp rek da nga egg ca yegguwaay ba kon ñu jox Maam Thierno rek mu tënk ci lu gàtt rek ci ndigalu sëriñ bi bu noppee. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci ndigalal xalifaab sëriñ Bassirou ibnu sëriñ Mame Balla muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfiq ak taysir noonu la ñuy ñaanale itam kilifa yoon wi muy sëriñ Mountakha ibnu sëriñ Bassirou xalifatul am li taifatul muridina di siyaare bu baax ak ndokkeel ak jaajëfal kii fi toog jataayub magi mag muy Cheikh Mouhamadou Diarra ñu koy ñaanal muy sëñ Cheikh Mbacké ibnu sëriñ Ismaïla Mbacké ñu koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi ba lépp lu mu naa la liggéeyal maamam ju baax ja rek suñ borom may ko mu kattan gum ko mën a jëfe te ànd koog moom te jëriñoo ko fii ak fa nu jëm ñuy sant bu baax itam suñ borom bi subhaanahu wa taala ci fekkeloo gim nu fekkeel bisub bu màgg bis bu tedd bis bu rëy boo xam ne kenn ci jàmbaari lislaam yi koo xam ne lislaam du ko fàtte muy Cheikh Mouhamadou Diarra ñu gën koo xam ci magi mag muy magi mag ci fànn yëpp ndax jëmm ji nga xamante ni bi mooy Cheikh Mouhamadou Diarra diggante jaamu yàlla ak liggéey góor yàlla yi ko ci mën a dab bariwut ba di ko ci raw waaye loolu lépp nag ba mu gisee rakkam ji nga xam ne moom ñoo bokk ñaari wayjur suñ boroom def ci li nga xam ne mooy coobareem muy fahaalun lima yuridu jim wax ci alxuraan Cheikh Mouhamadou Diarra wax na ne loolu mu ngi ko gën a gëme ci rakkam ji nga xam ne suñ borom bi subhaanahu wa taala def na ci coobareem muy fahaalun lima yurid mooy ni mu ko def ak fi mu ko teg ak ki mu doon
jëfi coobareem rek moo tax mu def ko waaye ñu ngi koy ñaanal suñ borom bi subhanahu wa taala woyof ga mu woyofoon ba yëkkati mbiram mépp jébbal ko rakkam joo bokkat way jur wu góor ak wu jigéen muy Cheikhuna si Ahmadul Khadim loolu boo ko doon wër ci àdduna yombut kon kooka ku ñàkk ki ñaan la ku woyof la ku doyloo boromam la ku nangoo dégg ndigalal boromam la ndax koo xam ne wax nañ ne guddi gu nekk daana naafila téeméeri rakka te téeméeri rakka yooyu daf koy booleeg wàcce ko kaamilu alquranul karim nga xam ne ñi nga xamante ne bi ñoo nekkoon ak moom di tërbiyewu kenn ku ci nekk bu jant bi sooyee dana la wuutal sas woo xam ne ca ngay nekk di ci jaamu suñ borom bi subhanahu wa taala moo xam wérd la wala sikar la wala durus xasidaay Seexul Xaddim la wala jàng alquran la waaye moom daawul yar kenn ci booy kooka nag fii ci kër benn ci ëtt yi nga xamante ne bi ëtti ay takk ndeeram la muy Serigne Mame Balla mi nga xam ne Seexul Xaddim moo ko yar moo ko tarbiya moo ko tarxiya moo ko tasfiya ba def ci moom lépp lu ñu war a def ci góor yàlla ëtt bii nag noona nga xam ne lañ koy màggale mooy alquran ja nga xam ne moom la Seexuna Seex Ahmadul Xadim doon wax naan yaa kitaaban karime anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi moom la ñu fi tàmbalee ca suba di ci wàccee nañ fi ay kaamil def nañ fi ay salaatu ala nabi def nañ fi ay shikar ba fi mu toll nii ñu ngi waajal li nga xamante ni bi moom la maam Cheikh Rafal dabe góor ñu bari muy dabe dab ñu ngi fas yéene ci kanam tuuti ñu teral mboolem ku fi teew ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñ borom bi subhanahu wa taala képp koo xamante ni bi yëkkati nga sa tànk wala nga am yéene yëkkati sa tànk wala sa ñaq wala sa xol ñëw ci bés bi suñ borom may la fi lu kawe njortu ci kàttanu Seexuna si Ahmadul Xadim di sant bu baax di gërëm itam njaboot gi nga xamante ni bi ñoo fi toog ab jataayam moom Serigne Mame Balla ak Serigne Bassirou Mbacké radiyallahu taala anhuma suñ borom may leen kàttan ak wér ak gudd fan gu ànd ak wér gi yaram wërsëgu yokk ak njaboot gu déggoo te ànd nekk benn taalibe yu nekk benn te aw ci yoonu siraatal mustaqim ñu leen di sant ñoom itam nun taalibe yi di sant itam ñoom ñi nga xam ne ñoon la ñuy xoole sunu kilifa yi waaw ñun itam sëñ bi danañ leen sant ndax xalifa bu mat xalifa dafa yombul te man de wa maa sahid naa illaa bi ma alim naa bu sa maam ñëwoon fii toog ci ñëwin ci jataay bi doo soppiwu toogin sa wayjuroo Cheikh Ahmadul Basir bu ñëwoon doo soppi aw toogin bokkoo ci xalifa yi alxuraan di tëkku naan fa xalafa min baadihim xalfun addawu salawaat wa tabahu sahawaat ñooña suñ borom muccal na la ci yal na la ci muccal mbooleem njaboot ak Serigne Mame Balla ak mbooleem képp kuy nekk ab xalifa wala ngay toogaayub kilifa sëriñ bi itam boo nu santee suñ xel day dal suñ yaakaar gën a dolleeku ndax sa cant ak sa ngërëm rekk la ñuy séentu sëriñ bi nee na mu ngi sant mbooleem taalibe yi di sant mboolem soppe yi di sant mboolem wóllëre yi ndax ñii kat sëriñ bi nee na mu fay leen du yomb lool ndax bu dee ne xarit yi ñëpp teew si nañ bu dee ni soppe yi ñëpp teew si nañ bu dee ni wóllëre yi ñëpp teew si nañ rawatina taalibe yi nga xamante ni bii lépp loo xamante ni bii war na diggante taalibe ak ab sëriñam ñu nga cay dox seen kem kattan ci liñ man ak lu ñu mënut ci seen kem kattan ci wërsëg wi nga xamante ne bii suñ borom mu ngi leen koy wërsëgale ñu ngi koy joxe ci yoonu yàlla te di leen fàttali bu baax a baax li nu fi yàlla indee te bàyyi nu fi muy jaamu yàlla ndax suñ borom moo wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma te fal ma'mumu yaxtadi bi imaamihi ki ñu jiite daa war a roy ci ki ko jiite te Seexuna si Ahmadul Xadim mboolem coono yu ko gàllankooroon ak ci kaw suuf ñu doon ko fekkee ñu doon ko fàttali ñu koy fàttaliku lépp de jaamu yàlla moo ko tegoon kon nanu jéem a delluwaat suñ bopp ci suñ borom bi subhanahu wa taala aw ci ndigal te moytu tere lu dëng ci kàddu yi ñu ngi koy jéggulu ñu ci jub ñu ngi koy sante suñ borom bi subhanahu wa taala alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadil amin sayidina wa moolana muhammadin sawiridaan wa tamkin ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp
di teg nuyoo bi ci loxol sëriñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa kër gi xalifa sëñ Maam Balla mu jot lu ñu ko sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu fi nekkal borom saam mu jot lu ñu njaboot borom saam gépp di am mbégte bu baax a baax ci bis bi nga xam ne bokk na ci bis yi suñ borom màggal yi nga xam ne ëpp na moo gën a màgg ci bis yi suñ borom yi ndax kiñ ci fàttaliku moo toll noonu muy borom saam doy na rek ñu ne la mooy magi mag doy na sëkk ñu ne màgg na kuñ ne mooy magi mag rek kooku xam nga ne kon dara am tuutiwut kon bis bi bis la bokk na ci bis yi nga xam ne bisi mag yi la kon ñu ngi ci siyaare ñëpp di ci ndokkeel sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo jataay bi nga xam ne mooy jataayu kër sëñ Maam Balla Mbacke ànd kook njaboot gi ñëpp ñaan yàlla ñu yàgg ko taxawee te ànd kook taalib yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal di siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp waa Bichri TV tam ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen jaajëf ci liggéey bi ndax lii yaatal liggéeyub Serigne Mor Diarra la te liggéeyub Serigne Mor Diarra moom képp ko yaatal rek Serigne Touba waxoon ci moom day daal di da ngay ci daal di kii ndax sëñ bi waxoon na ci sëñ Mor Diarra ay wax yoo xamante ne wax ju am solo la ne woon na sëñ Mor Diarra moomu de képp ku ko liggéeyal yàlla dana la gërëm yonent bi fay la man ma fay la te sëñ Mor Diarra am na fay kon am nañ rafet njort ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jóg ngir yaatal liggéeyam kon yàlla na pay yooyu ñeenti pay yoo daje ci yéen di ñaan suñ borom yàlla ñu ko fekkee waat déwén te lépp luñ ci def rek yàlla na ko suñ borom nangu barki Seexul Xadim te njabootu sëñ Maam Balla gi ak njaboot sëñ Basiir gi nga xam ne ñoo koy taxawet suñ borom yàggal leen ci kanam njaboot gi ñaan liggéey bi ci barki Seexul Xadim ñu ngi siyaari ñëpp di balaax ñëpp waaleykum